juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki procureur de la république Abdou Karim Diop daal dina xaatim ab bataaxal rek ngir indi ay leeral ci ginnaaw manifestation yi nga xamante ni amoon na fi benn fan ci weerum juin lu toll ci ñeenti téeméer ak fukki doomu aadama naka daal dina leen teg loxo di ngeen dégg ci biir xibaar yi. leneen lu nar a waxtaane ci biir xibaar yi Pierre Atepa Goudiaby moom nag daal dina def ab médiation rek seeti njiital Pastef di Ousmane Sonko moom mi la nag sàkku na ci njiitu réew mi Macky Sall ngir ñu toog rek waaye njiitu réew mi Macky Sall daal di koy gàntalagum waaye nag mu ngi espérer fii ak fan loolu mën a antu. leneen ci ay ponk coalition Yewwi Askan bi nag xaatim ab communiqué rek di artu ñi nga xamante ne ñoo di waa taxawu Sénégal ak Khalifa Ababacar Sall ci ndogal yi nga xamante ni nag jëloon nañ ko ngir kenn bañ a dem ca boobu le dialogue national te bokk ci bile coalition. ndongo yi fare fële ca lycée El Hadji Malick Sy bu Thiès nag li ñu bëgg rek mooy ñu pousse li nga xamante nag moo di seen ay composition waaye amal leen ab sec mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. procureur de la république Abdou Karim Diop daal dina xaatim rek ab communiqué ginnaaw jàppante yi nga xamante ne nag amoon na benn fan ci weerum juin bi ñu joxee rek verdict Ousmane Sonko ak Adji Sarr digg boobu nag nga xamante ni moo di procureur mu ngi xam ne takk der yi daal dinañu teg loxo lu toll ci ñeenti téeméeri nit ak fukk ci ay doomu aadama ci yooyu les manifestants ñu jàpp ne rek laale nañ ca boobu le mbir ci biir nag ñi nga xamante nag ñoom nañu teg loxo am na si ñi nga xamante nag seen ay at yees na fukk ak juróom-ñett maanaam ay mineur lañ ñooñu leen ñi nga xamante nag seen at yees na fukk ak juróom-ñett dañ leen a bàyyi rek si sensé ñeneen ñi nga xamante nag dañ leen di yóbbu rek ca tribunal pour les enfants ñi nga xamante nag ñu ngi doon manifester te liñ leen jàppee rek maanaam foot bi grawul dañ leen yóbbu fële ca Franc-la-Déri comme ni ko article 98 bu code pénal daal di xam ne nag ñeneen ñi nga xamante nag liñ leen jàppee ñu jàpp ne rek liñ leen njorte ne moom lañ tax ñu teg leen loxo foot bi nag dafa daal di garaaw loolu dañ leen di traduire rek ci justice yoonam dina ci def seen ab liggéey ñoom nag ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs en relation avec une entreprise terroriste ak participation à un mouvement insurrectionnel ak yeneen yu ni mel. ci bile communiqué sax procureur de la république mu ngi xam ne ab enquête judiciaire daan nañ ko ubbi rek contre X ci faat bakkan yi nga xamante ne nag am na ca booy bi les manifestations ak dégâts matériels yi nga xamante ne yàq nañ ko ci biir réew mi. architecte bi di Pierre Atepa Goudiaby moom nag daal dina xam ne nag daje na ak njiit bu Pastef Ousmane Sonko fële ca këram ga ca cité kër góor gi ginnaaw bi mu amee ab autorisation exceptionnelle ngir dem ca boobule makkaan moom nag mu ngi xam ne lu ni mel ginnaaw bi mu accordé ab entretien ak suñu ndaataango ya nekk ca rajo France Internationale. njiital club des investisseurs sénégalais di xam ne nag njiital Pastef moo ngi ci jàmm bu baax a baax waaye moralement li nga xamante nag moo xaw ci réew bu Sénégal daal dina ko affecté ak jàpp yi ñi nga xamante ne ñu ngi koy jàpp ñenn ci waa Pastef ak ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci jàppante yi lee weesu. Pierre Atepa way di wax ne boobule tànku jàmm muy dox nag c'est personnel maanaam rek kenn waxu ko moom moo ko daal di rek sàkkul boppam ndaxte dal ak jàmm mën a sax ci réew bu Sénégal moom mi de nag di xam ne ko fii ak ba jamono ji ñuy wax ak yéen njiitu réew mi Macky Sall daf ko gàntal rek ngir gisee ak moom waaye nag mu ngi rafet njort ne njiitu réew mi Macky Sall dina ko nangul ngir ñu gisante. niki tey ci talaata ji nag xëttu taskatu xibaar yu bëri dañuy xëy rek ci wàllum actualité politique moo di Khalifa Sall diggam ak li nga xamante ne moo di coalition Yewwi Askan Wi maanaam ndax du jëm ci rek ab tas ginnaaw bi ñu àndee ay at a ngi nii boobule coalition nag li ñu tëraloon rek mooy kenn bu mu dem ca boobule dialogue national maanaam waxtaan bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko sàkku te Khalifa Ababacar Sall ak waa taxawu Sénégal nag ñoom xam ngeen ko wuy nañ ca boobule dialogue xam ngeen ko bi ñu wootee boobule dialogue Yewwi Askan Wi dafa xaatim ab communiqué rek ngir gàntal ko waaye nag ca wet ga taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall ñoom nag dañu xam ne dinañ wuy ji ca boobule waxtaan ba tax xëttu taskatu xibaar yëpp ñu si bëri addu ci boobule mbir.
kuréel gi ngënk taskatu xibaar yi di coordination des associations de presse ñoom nag yokku nañ ci kaw seen ab naqar jaarale ko ci ab communiqué ginnaaw bi nga xamante ni waa CAP amal nañ ab ndaje ni ki démb ñoom ñi leen ñaalu nañ bu baax a baax coupure bi nga xamante ni amal nañ ko ci signalu Walf TV bi nga xamante ni ministère bi ñu dénk wàllum communication ak télécommunication ak économie numérique moo amal lu ni mel ci boobule ñoom sax envisagé nañ ngir rek amal benn bëccëg ba nga xamante ni journée sans presse lay doon. yeneen i leeral ak Ibrahima Mansali. métier tasum xibaar daal di nekk ci ay tolof-tolof fii ci mim réew nag daal di sabab coordination des associations de presse di CAP daal di yëkkati ay kaddu ci benn communiqué di ñaawlu jafe-jafe bi nga xamante ne journalistes yi ñu ngi koy dund ci jamono jile. ci noone la ñu daal di fësal benn plan d'action ni ki démb ci seen waxtaan. ci jamono bi nga xamante ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum communication ak télécommunication de l'économie numérique daal di coupé lii di signal Walfadjri coordination des associations de presse di naqarlu bu baax a baax boobu lay doxali jafe-jafe yi daanaka yemewul ci loolu kese ndaxte fi mu toll ni tembe daanaka dafa am ay journalistes yi nga xamante ne ñu ngi ci kaso ba ku ci mel ni Pape Ndiaye bu Walf TV Serigne Saliou Guèye bu Sen TV ak Maty Sarr Niang wante nag laata journaliste yooyu lay sax journaliste bii kii di Pape Alé Niang mi nekk directeur bu Dakar Matin ak Babacar Kewoulo ñoom ñëpp daanaka dañu leen di daal di teg loxo laata ñuy am liberté provisoire. situation boobule tax na coordination des associations de presse di xamle ni loolu nag mun tawee ci métier mu journalisme fii ci mim réew. ci noonu la ñu daal di fësal benn plan d'action lu ci mel ni journée sans presse. bind benn éditorial en commun ci médias yi yëpp ak benn conseil des médias mu war a doon benn signal bi nga xamante ne dañuy daal di fësal seeni naxar ci régime bi fi nekk wane itam seen nakar bi nga xamante ne dañuy daal di couper signal Walfadjri ci lu tollu fanweeri fan loolu nag daal di nekk lu métti ci métier tasum xibaar fii ci Sénégal. boobu lay comportement tax na sa Sénégal daal di am ci classement mondial bu Reporters sans frontières bu jéggi dayoo ci liberté de la presse ndaxte ñu ngi occupé ci lu tollu 104 places ci atum ren jile moo ni de mu ni ki daawoo ñu ngi yoon ci 73e position bi ci 180 pays. leneen ci ay xibaar budget bu $500 million bu franc CFA ñu destiné ko rek maanaam mu ñeel wàllu naka la ñuy def ba indi néew ya nga xamante nag ay doomu Sénégal lañ too faatoo fële ca biti réew boobule koppar nag daanaka jeex na to ñetti weer rek moo demagum ci at mi bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllu biti réew Aïssata Tall Sall moom nag mu ngi xam ne nu ni mel nag li ko waral bokk na ci ñi nga xamante nag maanaam am nañ ay moyens maanaam koppar ya nga xamante ni mën nañu indi seen ay néew ci diwaan bu Sénégal waaye nag dañuy jege ñi nga xamante nag ñoo di ministère bu wàllum étranger ngir ñu dimbali leen ca boobule mbir moo tax yooyu lee koppar nag daal di gaaw a jeex moom mi la mu ngi doon yëkkati yooyu lee kaddu fële ca pencu ndaw réew mi niki démb ginnaaw bi ñuy war a amal ab adoption fële ca assemblée nationale ñeel wàllum ñeenti projet de loi yu ñu war a tëral moom mi la sax di woo député yi ministre yi ak képp ka nga xamante ni mën na ko bu amee ab néew rek mu daal di koy indi ci ab moyen te rek bàyyeek $500 millions yi ñi nga xamante nag seen loxo jotewul seen ginnaaw. jàppante yi am ci langu politique bi épargné wul benn yoon li nga xamante ne nag moo di njàng meek njàngale mi fële ca diwaan bu Ziguinchor lu toll ci fanweeri école rek lañ daal di yàq ba mu ne yaxet ñi amal lu ni mel ñooy manifestants yi ginnaaw bi ñu délibéré lu ñeel wàllum procès Sweet Beauté waa COSYDEP nag di sàkku ñu amal ab section spéciale ca diwaan bu Ziguinchor ngir rek ndongo ya fa mën a amal seen ay composition ci anam bu jaar yoon ak examen fin d'année yi moo xam BFEM ak baccalauréat. Récit Ibrahima Mansali. tension politique tax na lii di système scolaire bu Ziguinchor daal di am ay jafe-jafe yu bëri ci li toll fanweer l'école kenn mënu faa jàngale yooyu lay jafe-jafe mu ngi tukkee ginnaaw procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr manifesté yi daanaka bàyyi ñu dara ci seen passage lépp la ñu daal di yàqet ay infrastructures scolaires yi ci mel ni bloc administratif salle de classe salle informatique ak ay installation hydraulique daanaka fàttewuñu dara ci ginnaaw bureau régional bu COSYDEP Ziguinchor di ñuy xamle ay jafe-jafe yi nga xamante ne teg na ko bët
ay salle de classe bu ñu daal di làkk ay matériel pédagogique yi ci mel ni ay cahier d'évaluation dossier d'élèves ay kayitu juddu ay ordinateur imprimante photocopieuse daanaka mu mel ni jafe-jafe yi foo ko natt daal weesu na ko moo tax ku si depp bu Ziguinchor bëgg-bëgg moo di ne faw ñu am session spéciale ngir jàppale élèves yi ci région bu Ziguinchor bu ko defee ñu mën a mettre un dispositif spécifique ngir ñu mën a gunge élèves yi ci seen composition yi wala sa examen de fin d'année yi ci mel ni CFE BFM wala sax ci bac bi yemul ci loolu kese ci solution yi ko si depp di xam ne ni faw ñu mën a organiser benn cadre de concertation ak partenaires yi ci inspection académie wala sax ci IFE loolu lépp ngir mën a ñoŋal lii di système éducatif ci bëtu Saalum réew mi. lycée El Hadji Malick Sy ba nekk ca diwaan bu Thiès nag ñoom nag du ñu bénéficier li nga xamante ne ndongo yi moom la ñu bëgg ñeel wàllum section spéciale wala sax ñu reporter yooyu les compositions. ndongo yi nag nekk ca classe bu terminal dañu rek daal di boycotté li nga xamante ni moo di composition yi ca boobu lycée waaye yemuñu ci dañu rek daal di génne seen ay naataango yi nekk ca capitale du rail. ñoom nag li ñuy xamle moo di jàppante yi fi amoon dafa perturber seen wàllum njàng ak njàngale ba ñu bëgg ñu pousse yooyu les compositions seen ay naataango yi élèves fii ci diwaan bu Ndakaaru yéen dañu yàbbi ci li ni mel reportage Cheikh Tidiane Thiam Emmanuel Sarr. fukki waxtoog benn jot na fi ci Yoff élèves yu bari yu jàngee ci école privée yi daal dinañu wàcc mu di ak coppite gu bees ci heure yu ñeen daan faral di gis ñuy jàng moonte ne examen yi jub si na élèves terminal yu jàngee ca lycée El Hadji Malick Sy bu Thiès boycotté nañ seen composition yi ñu waroon tàmbali niki démb. D'après moi, peut-être que les élèves n'ont pas bien assimilé les cours. yaakaar naa ni élèves yi dañoo jàngul normalement booy seet perturbation yi dafa bari woon lool te lu ci bari ci programme yi yeggagul xëy na loolu moo tax ñuy boycotté seen composition yi. Pendant l'année scolaire. C'est pour cela qu'il existe beaucoup de manifestations et... ci li ma yaakaar jàmmarloo yu bari yi fi jot a am moo gàllankoor seen programme ba tax élèves yi boycotté seen composition yi waaye loolu nag du école yëpp ci laale. fileeg ay semaine ñu jëm ci baccalauréat bi ay rumeur jëm ci toxal datu examen yi ñu ngi koy dégg fu nekk loolu mën naa gàllankoor dur bi candidat yi wala négandiku ngir xaar bés bi jot. Les élèves qui ont appris moom ce n'est pas court mais pour les élèves... pour man élèves yi jàng normalement amuñu jafe-jafe ci datu examen bi waaye ñi seen programme yeggul ñoom moom du leen arrangé. Ils n'ont pas fait les leçons. pour man def bac ci weeru juillet bii di ñëw lu teel la ndax élèves yu bari boo seetloo jeexlaguñ seen programme yi rawatina période bi nga xam ne professeurs yi dañuy accélérer leçon yi. Par rapport au baccalauréat. ngir ñu mën a amal examen yi ci anam gu mucc ayib candidat yi sàkku nañ ci ministre de l'éducation nationale mu def kéem kàttanam. Pour moi les solutions doivent venir. pour man solution bi ministre de l'éducation nationale kese moo ko mën a def ndax mooy responsable njàng mi ci biir réew. Proposer des solutions. C'est le ministre de l'éducation qui doit. ministre bi rek moo mën a joxe solution bi ñun élèves yi lenn rek lañu mën mooy grève wala ñu def marche. Des grèves ou bien des marches. ginnaaw bi candidat yuy def bac technique tàmbalee seen examen démb ci Thiès élèves yu terminal yu lycée El Hadji Malick Sy daal dinañu dakkal seeni cours teg ci boycotté composition yi ñu waroon amal yemuñ ci lool ndax génne nañ seen morom yi doon amal BFEM blanc ci wet gi gouverneur bu Thiès daal dinay dalal xel yi teg ci ne composition yi dina wéy. ñu àddu wax ci leneen lu toll ci 3629 ci ay plainte naka la ñu teg ci tabalu commission nationale bu yor wàllum régulation bu jëm ci wàllum loyer waaye naka aboutissement maanaam jeexitalu yooyu les plaintes dina metti lool ci ñi nga xamante nag ñoo di bailleurs yi. askan wi moom li ñuy gën a sàkku rek mooy ñu jëmmal lee di logements sociaux yi ngir mën a wàññi locataires yi boobu lee jafe-jafe. reportage Astou Baldé Emmanuel Sarr. application loi buy wax ci wàññitewu location doon na ab mbir bu jafe ci commission nationale de régulation des loyers ndaxte génn gu mujj gouvernement bi ci lu soxal wàññite njëgu location bi jural na ab jaaxle bailleur yi. ñoom bari na noo xamante ni biñ njëkkee wàññi dañoo respecté woon daal di wàññi léegi nag boo ñëwee encore ni daani leen bon da ngay wàññi à 100%. je pense que loi bi ni ñu ko defaree moom arayaat moom moo baaxul
parce que dañoo war a dem zone bu nekk ñu ni lii moom lañ war a appliquer. mais pas nga ñëw rek daan ni jël say mesures daan ni ku doon fay 150 000 20 moins 20% ainsi de suite c'est pas comme ça quoi. loi bi di wax ci wàññitewu location yi tax na ba commission nationale de régulation des loyers jot lu toll ci 3629 plaintes. en fait du mujj fenn en réalité quoi. parce que en général propriétaire moom mooy si mujj gagné parce que moom mooy déclaré man maa moom sama kër xam nga man maa ko tabax man maa kii lu ma neex laa si def en réalité wax na dëgg moom moo ko moom. ñu bari amoon yaakaar ci tabaxub logements sociaux yi état bi waxoon. yooyu noonu nga jël def ko ay hôtel ak ay meublé man dama jàpp ne boo ko jëloon tey nga jël sénégalais yi nga dugal leen si sénégalais bu ne boo jëlee nga dugal ko si foofu noonu ndigim ne bu doon fay 50 000 nga fay loo ko 25 000 dina ko mën a fay. président commission nationale de régulation des loyers Momar Ndaw lu mu xamle rekk mooy su bailleur yooyee defulee lu méngook loi ci lu soxal wàññitewu location yoon dina teg ay daan ci seen ndodd. ñu àddu wax ci leneen fële ca diwaan bu Jama nag nekk ab commune rek niki ci àjjuma ji nag moo nekkoon célèbre yoon bi nga xamante ne agriculteurs yi ak producteur bu vallée du fleuve Sénégal ñu ngi ko rek daal di dëgmaloon ngir wàllum ouverture ñaareelu édition jëm ci wàllum foire internationale bu agriculture du Nord. bile cérémonie nag mu ngi amoon ci njiital ki nga xamante nag moo di haut commissaire bu OMVS ci teewaayu autorité yu bëri bokk na ci ki nga xamante nag moo di Oumar Boulel Sow di maire bu Jama ak Madické Mbodj di maire bu Ndombo ñoom nag àddu nañ ci micro suñu naataaya nga fa di Adama Sall ak El Hadji Guèye ngir rek ndaw ñi daal di sóobu ci li nga xamante ne moo di wàllu mbay ñu teewlu seen ay kàddu. lu ñu am ci ndox lu ñu liggéey ci ndox daañu sax tourné ay tuyaux yóbbu ko ba Burkina Faso ak ay Mali ndax xëjul ci ñun mais nag le créateur ki créé géej xam lu ñëw xëj fa moo tax ñun labunu mais bu ñu amoon ay moyens dootul am kenn xam daal yóbbu mopp pompe ndax daañu yóbbu ndox mi ba mu tiim tool yi ci kaw mu ci quoi bon nag yéen béykat yi xam ngeen loolu li ma bëgg wax rek mooy tey initiative bi nga xam ne mooy Jean-Jacques Bankal tey tax na béykat yi maa ngi doon teg léegi le maire de Léona jóge ba Louga ku dégg rek da ngay ñëw te boo ñëwee da ngay am xalaat te bu xalaat boobu boo ñu indee xalaat daal di dafay jëriñ pour boog ni rek ñun Jama fii wala région du fleuve mais surtout Jama barrage bi ne ñun lu ñu am portée bu rëy la. donc suñu gisee foire agriculture war naa fi ñëw donc agriculture dafa nekk lu nga xam ne dafa baax si Sénégal et surtout que yaakaaru Sénégal tey si agriculture région du fleuve la. région du fleuve bi nga xam ne tey sooy xool yëpp lu ñu fiy bay si Sénégal yaakaar naa ni autosuffisance alimentaire bu nga xam ne bon dem bay xam dootoo jéegaani di jëndi mën nañ ko am fii su fekkee ni nit ñi gëm nañ ko xale yi gëm nañ ko ñëw dugg delluwaat si agriculture bi et homme d'affaires yi aussi ñëw investir si agriculture bi je pense que ñooñu ñëpp suy defee loolu donc dana booster Sénégal dañoo am ba xam dootuñu jàggaani tey sooy xool produit yu Sénégal soxla yëpp ñu ngi koy bay si département si région de Fouta si département ab mission nag bu ministère bu yor wàllum agriculture daal dina dem fële ca bët sàllumu réew mi li ko waral nag mooy xool wàllum recensement ressources humaines yi ak matériel bu patrimoine bi nga xamante nag moo ñeel wàllum foncière bi nga xamante ne boobu département ministériel mu ko daal di rek chargé woo ci boobule mbir nag ki nga xamante ne nag mooy Serigne Cissé bi jiite boobule mission yéy na yàbbi ci suñu micro ba fa di Mame Ndiaye ñu teewlu ko. SNAFTAGER lan seet si woon muy école bii formé technicien agricole yi ak le SIPA de Ziguinchor muy école yi nga xam ne mooy former jeunes yi ci li nga xam ne nii mooy métier agricole mission bi nag lii objectif bi mooy ñu def inventaire maanaam xayma centre yëpp fukki yeeg juróom-benn yi nekk Sénégal lan lañ am ci ay nit ñi fay jàngale muy ressources humaines lan lañ am ci wàllu équipement muy wàllu matériel lan lañ am ci wàllu foncier muy wàllu suuf nga xam ne doom ju góor la ci Sénégal ak lan lañ am ci wàllu patrimoine bâti maanaam nguur gi lim fi tabax nu mu toll lu lépp lañ bëgg a xayma suñ ko xaymaa nag ba noppi ñun dana def benn rapport jébbal ko le ministre Aly Ngouille Ndiaye mission bi tamit dafa am leneen lu ci rax ndax fan yii passé le ministre Aly Ngouille Ndiaye dafa def acte bu rëy muy jël 40 millions ci ministère agriculture pour war a permettre ñi nga xam ne ay formateurs lañ yi nekk ci centre nga xam ne depuis 1960 ñoo ngi koy kaas yóbbu leen NCTP ak fi nga xam ne moom moo nekk Guérina pour ñu mën am ay diplôme pédagogique. constat bi mooy ñoo ko gisandoo
centre boo xam ne ay abri provisoire la centre buy former ay nit ñoo xam ne dañoo war a jàngale mbay ak SNAFTAGER bu Ziguinchor bi nga xam ne nii daanaka université baa ngi koy jël ñeneen nañ ci jël seen wàllu ñu dem ba centre sax boo muyut mën naa nekk léeboon ak luppeen loolu nag man na nag le ministre Aly Ngouille Ndiaye dana si jël décision bu am solo constat bi daal mooy SIPA yi ma gis daal du SIPA yoo xam ni ay jeunes war nañ fee mën a dem SNAFTAGER bii ma gisit suñ ci góorgóorlu mën nañoo perte école bi. ñu àddu wax ci wërgu yaramu jigéen ñi ak seen ay doom nag bu ñuy mucc rek boobule mbir daal dinay yokk bu baax a baax depuis 2012 ba léegi li ko waral nag bokk na ci wàññi teg bu ñuy mucc rek li ñuy ñàkk seen bakkan boobu mbir wàññeeku na bu baax a baax leneen lu si dollu di taux de prévalence contraceptive bi nga xamante nag indicateur yu mujjee rek li mu firndeel mooy dem na ba ci 50% njiitu réew mi Macky Sall moo xam ne lu ni mel ci ndaje bi ñu doon amal ak bajjanu gox yi ci théâtre national Doudou Ndiaye Coumba Rose ñu teewlu kàddu njiitu réew mi Macky Sall ci micro suñu naataango yu APS. La réduction de la mortalité maternelle, néonatale et infanto-juvénile. wàññu teg jigéen ñi loru bu ñuy mucc ak seeni doom bokk na ci li gën a yitteel plan bu développement sanitaire ak social 2019-2038. bile plan maa ngi fàttali ne dafa bokk ci engagement yi Sénégal jël ci biti réew yu ci mel ni mébét yu jëm ci développement durable fii ak 2030 ngir wërgu yaramu jigéen ñi seeni doom ba ci sax xale yi. boole bi état boole dooleem ak ay partenaire am moo tax ñu am résultat yi ñu am at yi yépp te ki ko mën a dëggal di ki fi teewal organisation mondiale de la santé. enquête démographique yu mujj yi ñu mujjee def fii ci réew bu Sénégal dafa dëggal wàññu teg jigéen ñiy loru bu ñuy mucc ak seeni doom li ko dale 2012 ba 2017 rek waxuma sax diggante 2017 ba léegi. taux mortalité maternelle maanaam jigéen ñiy faatu bu ñuy mucc dafa jógee 396 décès jàpp dem ba ci sax 236 ci rek 100 000 naissances vivantes yoo jël. mortalité infanto-juvénile moom dafa jóge rek 65 dem ba ci li nga xamante ni moo di 35 décès ci période boobu taux de prévalence contraceptive yokku na 12 ba 26%. te ëpp na loolu bi ñu appliqué statistique 2022 yi docteur Doucouré mu ngi may wax bi ñuy dugg ci rek ne ma toll na léegi ci 50%. Le docteur Doucouré vient de me le dire à l'entrée. gaynde yu jigéen yu basketball yi nag niki dem amal nañ seen ab tàggatu fële ca stadium Marius Ndiaye fii ci diwaan bu Ndakaaru ngir waajal rek afro basket féminin bi nga xamante ne nag war na am ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet jàpp juróom-benn fan ci weeru août atum 2023 fële ca Kigali ci Rwanda. Fatou Dieng, Aya Traoré ak Oumou Kalsoum Touré nag ñoom nag daal di dikkaat rek ngir rek gunge seen ay rakk ca boobule compétition ñoom nag nga xamante ne nag marqué nañ bu baax a baax lee di basket Sénégal daal di dikkaat rek ci équipe bi ngir wane seen ab expérience dimbalee ko ñi nga xamante ak ñoom seen ay rakk ñoom ñi la sax nekkoon nañ champion d'Afrique ca atum 2015 fukk ak benn joueuse yi nga xamante ak moom lañ woo ca fukk ak juróom-ñeent yi nga xamante nag moom lañu plek sélectionné ñoom nag teewoon nañ ca boobule tàggatu niki démb ci fàttali gaynde yu Sénégal nag ñu ngi bokk ca poule C bi seen digg ak Mali ak Ouganda ñooñu lañ fas yéene jongantele ca boobule poule fukki équipe ak ñaar naka lañ daal di rek séddale ñeenti poule ya nga xamante nag poule bu ne am na ñett ci ay équipe.